أجابني رب السماء ولا تهل الذي سما ومن مقاتل سما ونعم مالي قسما أجابني رب السماء téna tay contane na lol ñew fi tay nga dalal ko ci Touba mu set ci la pour jale ci la. Je voudrais vous demander surtout je ne peux pas ici au Sénégal malheureusement et après le décès de sa reine Bara. Mune bi Serigne Bara di génn àddina dafa fekk ma nga woon Amérique ñu woowoon ko foofu mu am liggéey bu ko teew ba waaye bi mu ñibbisee Sénégal rek moo tax tey mu ñëw Touba fii di la jaale si. Je voudrais vous assurer que j'étais ici de cour avec toute votre famille de la communauté Maurie. Nee na mbir mi Amérique la ko fekk waaye xolam mu ngi woon fii ci Sénégal. Xolam ak xalaatam yépp dañul di jóg ci yéen ci njaboot gi njabootu Serigne Touba ak yéen ñëpp ndax diggante bi ni mu mel ak yéen. Je voudrais offrir surtout mes condoléances à les condoléances des peuples américains à vous et la communauté et aussi j'ai porté avec moi aujourd'hui une lettre pour vous en exprimant le de la secrétaire d'État madame Hillary Clinton. Nee na dafa ñëw indi njaalu boppam ak njaalu waa réewu Amérique yépp di la ko jébbal yow ak mbootaayu mburit yépp. Nee na ki nga xam ne moom mooy secrétaire d'état di Hillary Clinton nga xam ne moom mooy yilif lépp luy jëflante ak birim réew bitim réew te président wu Amérique tànn ko bind na lettre boo xam ne moo ko signé ci loxo boppam yóbbu indi pour ne yabal ko moom pour mu indil la ko jox la ko pour di la ko. Nena lettre baangi nonu ci anglais lako bind dal di koy def ci français itam pour ñi déggul la ko anglais man ko jàng. Baangi koy nuyu moog madame Amasensis ak délégation moog bi mu àndal tey di am contente bu bëri ci ñëw gën ñëw si jàll si ko yëpp ak communauté mu lépp di nangu seen jàll yéen waa amba maanaam équipe bi mu àndal yëpp di jaarale la njaal bi mu àggale ko ci secrétaire d'état bi kon Hillary Clinton. Comme suñu baangi yone ay cant ci peuple américain yépp moom nag ni ngeen ko gisee noonu la mel nitu yàlla la mais ku xam àddina ku xam nit ni la ku xamee la donc mi ngi leen di sant mi ngi leen di ñaanal ci yu bëri relation bu rafet bi am diggante Sénégal ak Amérique ak yaatal gi ñu yaatal julit yi nekk foofu ci Amérique rawatina na communauté Mourid bi
donc demb rek mag liñ fi doon def ngeen autoriser ko fofu marche bu mag bobu demb rek la won té légui mom moy kilifa képp ko xamni julit mouris nga donc mom lolu mom ngeen ko defal kon mi ngeen di sante di am mbékté ci ñew gi ñew fi di len talal seen loxo itam ci relation bi amul ci digënté américain ak mouride yi néna ñoom ci amérique dañoo contane lool ci mouride yi nekk bañ fa nekké ak dundin bañ fay dundé ci biir amérique Si nos deux pays ont des relations très proches aujourd'hui, nous devons compter parmi tous les efforts pour construire ces relations, les efforts, la moralité, le bon travail de la communauté morale. Nous avons vu que nous avons des Amériques et Sénégal. Nous avons vu que nous avons des gens qui ont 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 des ak nekkine bu rafet ba ñu nekk ci biir amérique lolu gën na dëgeural digënté bi comme nos racines américaines viennent aussi de recherche de la liberté de la religion nous sommes très fiers de notre famille na ci biir réewu amérique da am solo lool ci ñoom li nga xamné li moy nit ku nekk nga am sañu top la nga xamné la nga bëgg jëm ci nak walu diine je nga xamne mo nga nam ma top mo nga gem ñu yaatal la ken la bañ la gund xataal nga top ko neena loolu bok na ci li tax ñom ñu contane ci amerique ay julit ñew fa nek fa ñu jox leen bobu sañ sañ ñomit ñu top seen diine liñu defal xam nañ ko ndax gis nañ états-unis ni mi doxé amna luñ ci xam mais liñu may mouride yi aw luñ kenn duñ ko fa may Serigne Mohamedou Lamine Barambaké. His passing is a tremendous loss for the Mouride community. Genn gi mu genn adina nek na ñak go xamni kep kuy Mouride ñak nga ko seen jitt. And the people of Senegal. Wa Senegal gi yep ñoko ñak itam. And I offer you my sincerest condolences. Té nonu ma ngi lay yonne sama ndjal, ndjal go xamni ma ngi ko tibbe ci sama xol. The late Khalif Bara always welcomed representatives of the United States. Ki nga xamne modi Serigne Bara. Pour affaire. Ne khalifa gi nga xamne tay teguna ci sa loxo our relationship will continue to grow di nga ci def lepp lo xamne moy sa kem carton pour digënté bi gëna ratax and the Mourides will continue to make a valuable contribution te kep ko xamne mourite nga mourite nga di nga continuer di def sa kem carton to the cause of peace and solidarity ndax jamm ak jappalante di wéy ci adina bi with deepest sympathy I am ak le ndial mi nga xamni mang ko tibbe ci sama xol dila ko yonewat ma ngi lay xamal ne ma ngi fi tok fi ci amerique dila xalat ngir jeuflante gi continuer man Hillary Rodham Clinton ki nga xamni may njitu bitim rew amerique Abadu badir al-sama, manati hamdallah al-sama.
سما قال ما دان سما عمد فاجر سما I love you.